asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina seen chaîne bi Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yow ci yéen ak gént aw doj. xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci joxal leen na ci ay takk-takk yoo xam ne bari na lu muy daje. tey nag ñu indi laaten yeneen takk-takk yoo xam ne moom it yu mat a jàpp la te moom it bari na yu muy daje lu muy daje. masalan ku gént aw doj yuy dox moo xam ci dëkk bi la moo xam sa biir kër, loolu ñaare day tegtale fitna, mën naa tegtale fitna yi nguur. ku gént doj wu tasaaroo mën naa nekk kilifa guy faatu. bu dee kuy liggéey turu yàlla di ñaan aajo moo xam xal wala riyaada wala lu mën a def, gént gis doj wu tasaaroo loolu it day tegtale màndargam ijaaba. ku gént ñu koy sànni ay doj yu ndaw, maanaam ay xeer, ñu koy sànni ay xeer, wala nga gént ñu sànni la doj wu rëy am lu ko kar, loolu ñaari gàllaaj dana koy def. ku am gàllaaj dana koy def. borom tur yàlla boo xam ne am na tax si nit da koy def. ku gént di yëy ay xeer, loolu dana tekki naqar. ku gént di dajale ay xeer yu sew di ko dajale ci saako wala di ko dajale moo xam, loolu ñaare dana tegtale alal. bu dee ko xam ne day listixaar tukki, gént di jaar ci xeer yu mel ne ni ñu koy jam, loolu dañ koy xamal ne tukki boobu tukki bu dana ci am coono, loolu ñaare am coono lay tegtale. bu fekkee nag dangay nekk di bëgg a déplacer montagne, loolu day coono bu rëy la booy dugg. bu fekkoon na koo doon faj la, dañ lay xamal ne ko ay mbiram diis la. bu fekkoon na aajo la, dañ lay xamal ne aajo ju diis la. ñaar yu mel noonu boo ko géntee nag nga seetaat sa bopp bu baax, wala nga teg ko ci far benn yoon ci suuf sax mooy gën. ku gént ñu lay sànni ay xeer, moo xam sa biir kër lañ koy sànni wala sa néeg, wala sax ci sa jëmm yow, sa jëmmi bopp, ñaare loolu seytaane dina koy def. nga jékki-jékki dégg sa néeg ay xeer yu ñu sànni wala sa biir kër, loolu lu mel ni seytaane da koy def. ay cat tamit da koy def. cat xam ne koo xam ne coow ko topp, wala koo xam ne nit ñi dañuy wax ci moom lu bari, loolu da koy faral di ko def. nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. ku gént aw doj wuy tàkk, loolu ñaare day tegtale lu mel ne kilifa guy am coow, wala coow loo xam ne coow lu rëy la, loolu dana koy tegtale. gént montagne buy tàkk, kilifa guy am coow dana koy tegtale, wala coow loo xam ne ci yow la jëm si, waaye nag coow lu rëy lay doon. kon mbokk yi lii lañ leen indilaatoon ci gént aw doj wala ay xeer yu ndaw. mënoon naa gën a yaatu lii nag, waaye tey dañ leen indil yeneen takk-takk yoo xam ne bari na lu muy daje. booleeg dañ indi woon démb. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci lu koy dundal. wasalaama.